EDK Oil, connu grâce à sa force de relever les défis, a inauguré son aire de service sur l'autoroute de l'avenir. L'ouverture a été marquée par la visite et les prières de Serigne Thierno Samassa, de Serigne Habib Sy Ibn Serigne Mbaye Sy Mansour, Khalife général des Tidjanes, Serigne Abo Ibn Serigne Mountakha, Khalife général des Mourides, et de Serigne Bara Lat Mbacké. Cette belle aire de service sur l'autoroute de l'avenir présente des commodités à vous couper le souffle. Supermarché low price, restaurant fast-food Jollof Chicken, cafétéria, mosquée, des toilettes modernes, un jardin pour bien respirer, aire de jeu pour les enfants, baie de lavage et d'entretien, bâtiment administratif pour vous assister, un point assurance, guichet automatique de banque et un point transfert d'argent. Le tout dans un cadre exceptionnellement sécurisé. EDK Oil Yeba est situé après le poste de péage de Toglou en venant de l'aéroport international Blaise Diagne. la ca maam Seydou Hadji Malick xam yàlla xamal ko ko ci cërale ko ko loolee ci jataay bi yal nañ ko fi yàlla bokk amiin bi jaahi rasulullah ya mu ñun de suñu bëgg-bëgg wallahi waaye moom lam ca doon sàkku ci yàlla wallahi yal nañ ko yàlla bokk amiin amiin ñu ko defalee ñu bëgg lépp ci di wax kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci Sénégal ñu xool doomu Sénégal bu mel nii nga xam ne ñoom ñi ngi sonn pour am ay emploi moom muy créer at mu jot nangami centaine de emploi teg ko ci seen loxo nga xam ne amaana jafe-jafe bu jëm si woon ci yéen téyel na leen ko kon nag ñu bàyyi xel doomi réew mi ñi nga xam ne ñëw nañu pour liggéey réew mi ndax am nañu am waaye feneen la jëm. dañ koy ñaanal tamit moom mi jëmmi boppam yéene ji mu am ci réew mi suñ borom kàttanal ko ba mu mën caa àggale lu kawe njortam nee na kon mi ngi sant bu baax nee na di ko ñaanal yokkute gu sax ak barkeelu liggéey bi. EDK Yeba, prenez le temps de reprendre votre forme avant d'entrer en ville. EDK Oil, une fierté bien sénégalaise.